asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bii ñu fi jaar tudd nga ko ci suuratul Israa yi subhaanallazi asraa bi abdihi ilal gaaya ba fa mu yem ca wax ja man nag dama ci bëgg génne li nga xam ni Serigne Touba ndax day am ñoo xam ni nañuy wax dañuy jàng naan bis bi warul te noonu li nu war a jàng ci Serigne Touba lañ ko xamee ma gis fii ci Mawaahibu mi ngi wax xad xaasa faxra min xiina ashra bil jismi jahra bil aftiraay kon loolu la Sëñ Tuubaa jàngal ci bis bi dañuy wax ni bis bu ñëwee dañuy wax kan mooy borom bis bi borom bis bi sallallahu alayhi wa sallam rogalaat ñëw ci Sëriñ Fàllilu Mbàkke ba Sëñ Tuubaa di layal yonante bi ak layal guddi gi ni xat xaasa faxra moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo làq ndam ci guddi gi kañ la ko làq mu ni min xiina ashra dañoo wax ne ashra ak miraaj maanaam kii dafa rañaan kii dafa yéeg mi ngi jóge Màkka dem baytul muqaddas kooku kon ashra bi lay doon waaye miraaj bi mooy nag ba mu wujjee yàlla ñii nattab li ñu demul Sëriñ Tuubaa ni bil jismi jahra dafa ànd ak yaram ba sax jëmmu jaa ànd ak moom dem nee na bi laftiraax yi nee na loolu may wax amul werante Sëriñ Tuubaay wax muy indi nag lii fu gënale mu ni akrim bi rabbi ashra bi xibbi laylan li xurbi ma al baraay Sëñ Tuubaa di yéemu nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci yàlla lim ko defal mu ni akrim bi rabbi maa ngi yéemu ci sa borom bi nga xam ne ashra bi xibbi dafa jël ki mu bëgg yóbbu ko jëme ko ci moom rañaane kañ la ko def mu ne laylan ci guddi li xóor bi ngir na ko jege moom bi yàlla maxal baraax yi ànd ak set wecc dara tax ko ci lu dul noonu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xat baata dafa fanaan yasri di dox kañ la koy def mu ni min baadi tuuri ba mu laabee ba noppi la jóg di dox rañaan defe naa ni damay wax toujours lii mooy Moussa ma nga doon wax sëñ bi Moussa moo doon dema ko yaale ka dema ko ñëw waaye xat baata yasri min baadi tuuri mu diima bisri mooy ku yàlla woo damay tàggale murit ak muraat murit mooy kip mooy Moussa moom dafay nam ma gis yàlla waaye muraad mooy sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla moo ko bëgg a gis ki bëgg yàlla bëgg ko gis kon mu diima bisri jooju mu saxal mbég ci yonent yi nga xam ne war na leen a jiite ji ca kanam moo tax mu ni mu diima bisri fil anbiya nee na chara amin ma al amin fawqa al amin lil asfiyaay muy ñetti amin mu ni chura amina amin maanaam rañaane lañ yonent bi ma al amin kan la àndal maanaam mu ànd ak jibril fawqa al amin nekk ca kaw alburqaan fan lañ jëm li asfiyaay jëm yàlla kon ñetti amin yooyu mooy
bi ñu rañaane yonante bi yàlla rañaan ko da ko boole Jibril teg ko ci kaw alburaax mi wóolu ki lil asfiyaa yi mu jëm ci yàlla mi nga xam ni moom nee na bi loolu amee nag ndaxat dalaala nee na guddi googu loolu amee réer gë far na abdal jalaala jalaal ja feeñ na muy màgg ga maanaam abdal jamaala taar ba feeñ na lil atqiyaay ñeel ñi nga xam ni ragal nañ yàlla nee na biñ dajalee ñoom yonent yi ci guddi gii tey moo tax Sëriñ Tuubaa ni xad xaddamuuhu is waajahuuhu waxtaramuuhu shawi niqaay guddi gii lañ defoon loolu ñoom yonent yi biñ dajalee dañoo dajewaat jiital sallallahu alayhi wa sallam muy seen imam moo tax Sëriñ Tuubaa ni xad xaddamuuhu jiital nañ ko is waajahuuhu jamono ñu ju jàkkaarloog moom waxtaramuuhu te ñu warmaal ko shawi niqaay ñi nga xam ne ñooy borom set ya nee na biñ noppee loolu ba mu jiite leen lan la ca teg moom sallallahu alayhi wa sallama Sëñ Tuubaa ni washaada fihim wa baana anhum wa shina anhum baada iltiqaay nee na bi mu ñëwee ci yonent yépp dafa doon seenu sang nee na feeñal ci ñoom càng ga wa shina anhum gannaaw ba mu wan leen gannaaw nag baada iltiqaay gannaaw ba mu yéegee wuti ca yàlla kon loolu bokk na ci li Sëñ Tuubaa di wax ci li ma jël ci maanaam muwaayu bi am na feneen fu mu giñ ni la anta fii dafay wax dafa giñ moom maqaamaatu xayril xalqi am xayri rabbi yi muqayyabatun fal taqra'u suurat najmi nee na bu fekkee da ngaa weddi ni sax lii ma doon wax amul ak rañaan ma demal jàng suuratu najmi ma dalla daa'ifukum wa maa ghawaa wa maa yantiqu anil hawaa loolu la fa wax muy wax ni guddi gii nga xam ni moom lañ jagleel Sëriñ Fàllu kuñ ko jagleel ku ne am nga xaas naam nee nañ Sëriñ Fàllu bi mu fiy nekk daawuñu ko def waaye nag daana dem ba Daaru Salaam mu fàttaliku fa yàlla ci boppam ndax Daaru Salaam googee li ngeen di wax ci Cheikh Ibra ab cër da ko faa yàlla da ko faa jox ba nga xamee ni yàlla dogal ne mu gis suufas Daaru Salaam yara dal ga daloon Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra dikk Mbàkke gis naa barab boo xam ne day bu ñu fa demee sa yara dal gi dana deñ yara dal mooy jamono yooyu lu mu am rek mu dem mel num soxna fët ja moo fi toogoon Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Faal anamu nee nañ muy daw ca kanam keroog la ko mas di jiitu bu dawee ba ca kanam ni ko bu dellusiwaat ci kanam ni ko Mbàkke de noonu la damay wax ni ñoom ñaar ana tubaab bi ne woon fii léegi dafa ba dikk di ma laaj Baye Fall ma ne ko Baye Fall mi ngi doon Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ñi ngi doon ñaar ñoo xam ne nii loolu Yaasin di wax wa jaa min aqsal madinati rajulun yasha qaala yaa qawmi ittabi'ul mursalina ittabi'u man laa yasalukum hujran wa hum muhtadun ñooñu ñoom ñaar dañoo ñëw ubbi seen société ñu ne nag société bi dafa am règlement bi nag ku adhéré bokk nga ki bokk mooy kan mooy ku jébbal moo tax ñu ni dafa am góor gu jóge fu sori dikk imposé Cheikh Ibrahima moo jóge fa la dikk imposé waaw gars yi li ngeen def lu noonu waaye nii la ki mu fekk mu bokk moom société d'accord muy Sëñ Tuubaa ne kon nag gars yi kaay leen ci lii bu ñu waxee dëgg lii mooy mbir mi dal di sut jébbalu wala jébbali fekk na ci ñuy nettalikat ne njëkkoon naa wax sëñ Adama Gueye ni ko am na maqaama muy ñëw moo xam ne kat li koy maye dinaa la ko wax Adama mu ne ko nuñ koy defee mu jàngal ko lii mooy la ñuy wax ni sëñ Adama Gueye moo njëkk a jébbalu Cheikh Ibra waaye de Sëñ Tuubaa ko jébbaluloo waaye Cheikh Ibra li ngi jébbal boppam damay wax ni ñaar ñi nga xam ne ñi ngi wërante ku ne bëgg a gis sa morom am na fuñ nekkoon mooy Cheikh Ibra ngi wër Sëñ Tuubaa xam na li ne ci moom Sëñ Tuubaa it mi ngi wut yi ndaw xeeñal leen xetam
pour ñu dem tey ba Dakar fekk fa Cheikh Ibra mu ñu ànd ak ñoom kon ñooñu damay wax ni min mu'jizaatillaahi daal waaw ñoom maanaam pour boo fi bëggee def comme tubaab bi léegi dafa ñëw di ma laaj loolu Baye Fall fu ne ba yàgg mu wax ma moom itam création bu bees ma ne ko yow mu ni ma dafa am diine yu bees yu indi ca France ma ne ko ñaataat laa mu ni juróom mel na fukki at ma ne ko ndax yéen dépassé gul ngeen indi ngeen fitir ak li ci gannaaw xabla ak baada ci seen création bu bees boobu ndax loolu fekk dépassé wu leen nu rek duñ leen mën a gëm ñu dugg ci débat boobu nag xaw ma ana sëñ saw ku ko fa indi woon Pape ana sa gaañi ah ma ne ko nag booba damaa fàtte gaañ yi sax na ko gaa yi laa ko naan Baye Fall yaa ngi nii rek Baye Fall moom ma ne dama ko la ma la ko wax lépp dama ko bëgg a won ni du lu ñuy làmb teg foi la maanaam xol lay doon xol ngay bëggee ba dootoo gis maanaam ànd ak sóolu maanaam dëddu boo xasee kii dangay xeeb àdduna te dañuy am ba mu am jeex xam àdduna wàcc ko moo ci gën loolu la Cheikh Ibra defoon bi muy ñëw làggiwul pattul fu baax la bokk waaye gis na àdduna bëgg ko mu wàcc ko ba bi mu dikkee wax sëñ Tuubaa mu ne ko bu ci bëgg dara mu ne ko loolu tax maa jóg xam nga ku jógee njabi ñun la faal nga sant nga bokk ca garmier la bàyyi fa loola ñëw foo xam ne ni daara la wuto àdduna na àdduna ma woon ca cellu ka ba tax na guddi gii ñu ngi ciy sant yàlla noonu ni ciy sant yàlla mooy xay na bu ma fekkoon Sénégal du ma am jotu lii ma leen jox te lii neex na ci man ngeen toog sax jàngkat yi sëriñ seet sëñ Bousso ñoom ñi ñëpp ñoo waroon na wax lii dafa tolloog gan bu bëggee maanaam loo bëgg a tere la gan rek loola gan dala koy delloo mu ngi kàddu goo xam ne kii dama koy wax rek mu jëm si ci yéen di masawu seen coono nag sëñ saw sërif ak mbokki sama mbokki tay ba yi sëñ Njaay nga xam ni ñoom itam ci wàllu ko sëñ Alaaji Maalik lañ bokk teewul ngeen bokk fii loolu mooy baatu innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ba tax na ñetti mbooloo damay wax ni ñetti nit la ñetti nit ñu dëgg mooy mbooloo te lii defe naa ni weesu na ñetti nit li ñuy wax ni inna rahma bu mbooloo dikkee yàlla def ca yërmande maanaam mooy lii nu dal tey bu ñu xeeb sun nii ay gaaya nga Tuubaa te xëy na nii ñu teewloo suñ guddi gi teewloowuñ ko ndax dañuy wax ne murid bu dëggal bu ne fu mu nekk ak Tuubaam la nan dëggal rek waa ji doon wax jogo jege ju sori ak sori ju jege ci xol lay ne te lii ngeen wane sori ju jege la ndax fii réew mu doy kéemaan la doon naa ko wax ci bëccëg ni leen lii ngeen def mooy jihaadu nafsi jihaadu nafsi mooy réew mi neex na ngeen mën a foy mën a def lu ne dagg seen temps ni ko doo dugg ci loolu te damay wax ni bakkan yi ñett la nafsul amaara bi suu nafsul lawaama nafsul mutmainna ñetti bakkan yi nag toujours dama koy wax nii benn bi mooy nafsul amaarate bi suu mooy li nga xam ne loo nekk da ngaa lii garaawul te nit ki boo demee boo nee dara garaawul loola moo garaaw bi ci tegu mooy nafsul lawaamati nee na boobu mooy li nga xam ni boo doon tux wala ngay naan léegi da nga koy nëbbu rus na sëñ bi di la ci fekk fa nga koy defee da ngay làqute ji kon bakkan benn bi mi ngi lay tàmbulee yedd naan na sa waay di baaxul nangam baaxul buñ demee ba nga xam ni nii nag bakkan bu mujj bi kaña na mooy
nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati jërë ngeen jëf loolu mu doon kat doon barkeelu ndax jataay bi toogaay bi yitte yi bari na te Sëñ Tuubaa jàngal la noonu wala te arabun ila arab kon nu ñaan suñu xasaayid gi nga ñaane auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim nasrun min allahi wa fathun qarib mubashirul mu'minina nafal mufasida mahal makari ila shiwaaya mukrimu li jaari inshallah wa salaamu alayhi lahu fi jundil humaatini amala نبيت في القد وفي التلاوة ربحا للجر البر والحلاوة من لله وللرسول ولشوي الإسلام والقبول نفعني نافع نفعا جسبا ليخل كل فائز فالجسبا أنا لن الباخل لديه ولدا خير الورى ما لي سبق خلدا لسان سكري بعد سكري عبلا في الانتهاء سبق وجهنا جاردا وليس فائد وجهها أدية من الكرم الكريم لأول الخير مستر العليم ودعني كل لياد لم يكن من الذي اشتره الله بكم بيني وبين الشر من كان لي في البحر ثم البر المبتعد أجري عن الأسى والهجر ثم النبي المنتخى نور مذكر منا بسر لبدء وحدر قد خط لي منك أجورا شافية إلا شرط العافية في مسليا صلاة رافعة على المبارس الهدى والنافع يا رب صل وسلم سرمدا على الصفي لواه أحمدا بحق وجه الله والرحمن سي الخلق والأمور والأشمان وحق وجه دائم الرحيم سي الفضل والباح وسي الترهيم بحق وجهك الكريم وشاعي لي ممري والديور تشاعي صحيح الشل بسلام فاضل على الذي سميته بفاضل رددتني ربي إلى المشاكر وليرد ربي كل كافر الله ربي ولي أبدا عشمني من كل من تمردا اشهد بأني قد جعلت نفسي لك وديعة فقد تعبسي معتصما بالله والرسول صل عليه ولتشر معمولي واجعل منامي وقعدي مثل كل عبادة لديك مسلم من الثواب والأجور والأمن وليهب منك بشارات سمن نافع الشل أبدا وسلم على الذي بصر كل مسلم يا فاتحا بصر بالجنان صل على متحر الجنان نافعة لمسلم ومسلم عاصمة من مجرم ومجرم بلا آفة ولا كدر فيها ولا بيني وبين كل أحد أبدا آمين يا رب العالمين.